السلام عليكم بوك انترنت جلا 24 دكار زوم نيغي في تاي تي يمبل نور كاتيا دارو سلام 5 ايكول فرانكو عرب الكتاب والسنه سيت كيغا خاندي مو استاذ مالك جوب فككو موي وادال بوتو ايكول 2023 2024 استاذ نيغي لاي نيو السلام عليكم اوكي نيغي لاي فاي سن عبد الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم dok ñu déglu ñu sétan ñu di leen di kenn ku nekk sa tok sa sant gore ci gene magat ndaw bay wu ñu kenn waaw oustaz li ñu ndek laacc rek mom moy alkitab wa sunna lu muy tekki seigne abdou tabarakallah gannaaw ba ñu nuyu bokk yépp sant ñépp tabarakallah rawatina ñi nga xamne ñu parenté le li nga xamne ñoo tax école bi jop ñu ci def lu ñu mëna lu ñu mëna di len sant gërem len tabarakallah bi sant mbolam nga xamné wa darul salam 5 ci taxaway bu rafet bi nga xamné tax nañ ci école alkitab moy firi alquranul karim alquranul karim bi nga xamné képp ku ci moy ku nek mi ngi melni yaangi moy yaangi japp ci buum borom bi subhanahu wa ta'ala er bo ci jappé rek yalla mi ngi japp ci buum gi momi tam daf lay gëna yëkëti rek mo tuddu alkitab motax as sunna moy sunna sunnati bi ali sallallahu alaihi wasallam moy al hadith ak lepp lo xamne li jangale ni yunus bi la ak li nga xamne saxal nako ci ak dundam modi as sunna yunus bi ali sallallahu alaihi wasallam def ne taraktu fikum amrayn lan tatiluma in tamassaktum bihima kitabullah wa sunnati bayena len ñaar yo xamne li fek yeen ngi japp du ngeen reer mukk moy sama tere bi di nga xamne mo sunna suyu ci gali sallallahu alayhi wasallam ko defé nak borom bi subhanahu wa ta'ala ni ma ataakumur rasul faquduhu wa ma nahaakum anhu fantahu lolou nak mo no inspiré do ñu jënté ki nga xamne moy école bi tuddi ko alkitab wa sunna ngir lan manam lañ ci jublu moy mbolem ko xamne so songa ci biir école bi rek ngam bok ci ñi nga xamne dañuy roy ci alkitab moy alquranul karim waye di roy ci sunna di sunna ci yunus bi alayhi salatu wassalam ndax sayyid alhaji malik radiyallahu anhu sunu serign da fay wax naan innal qur'ana huwa almizan ta'rifu min huma hawaita min alashwaq wa sadam yani alquran moy li nga xamne balance bi nga xamne wala bascule bi nga xamne ci lañuy peser mbolem ko xamne beug nga borom subhanahu wa ta'ala beug yunus bi sallallahu alayhi wasallam manam kep ko xamne ki dal beug nga yunus bi sallallahu alayhi wasallam beug nga borom subhanahu wa ta'ala ñing lay xol nan nga mel ci alquran ndax yaang koy jëfé wala yaang koy jang wala yaang koy jangalé wala yaang ci xeer sax njabot pour ñu jang moonu motax ñu jël école bi di ko alkitab wa sunna hadjat ma sha Allah oustaz amna solo mu melni ni ñuy faral di suivre jël 24 wala Dakar Zoom xam nañ bu baax baax na école bi du bes lu yag la ci fatali rek kañ nga ko créé won oustaz école bi ñing ko créé le 17 6e mois 94 waaw ci fi nga xamne moy Darou Salam 5 dañ koy commencer ñing ko commencer won ci man na wax ni ñaari kër ñoko ñoo sékkone école bi kër Al Hadji Amzatou Mbat mi nga xamne moy chef de quartier bi ak ku ñu wax Al Hadji Fallou Sarr ñom daanaka juroom ñaari élèves lañ commencé légui fi ñu tollu ni yaakaar nak mo mujjé recenser da kan ag na ci 400 wala mu xaw ko wessu tout ndax lélek dañuy limité woon ni classe ci dañ leen limité waye fa tabarakallah dal da bugu la ko ci besub aljuma hit lañ ko sos di commencé ko ci mbar mo xamné tabarakallah ba légui yalla def tawfiq dal loolu yépp am na ci yu bari yo xamné dal woon ni ma sha Allah oustaz kon école bi lu yag la du lu bes legui tay meun nga xam ñaata classe ñofi nek fi ci dara ji waaw école bi danaka meun na wax ni nit nek yi ma commencé na li nga xam ni moy jardin ba li ngay dem 3e yépp ay classe ak ñoo xam ni seul de tout lepp ñu def yépp ñu def ma sha Allah ma sha Allah ndong yi fi jangal meun nañ ko wax am xeyma bi waaw ndong yi comme nima ko waxe legui yaakaar biñu mujjé xeyma ay 300 wala 400 dal war na ci ken jabari dal yakane 400 waye 300 yi mom leer kon batay lolou du ndaw
ndax mesure sécurité ak dizaine yi matane fi ni ñi nek wa alhamdullahi deug yalla mom yow mi fi dugg ci xam nga lu fi nek deug yalla mbolem yi nga xamne dal amna yi ci maté amna parce que lepp mën ta maté motax amna ci yo xamne wax deug yalla ciet di mom heure bu nek tabarakallah mom ñu koy baye xel deeng nga ñi nga xamne ño fi nek ci ñi koy baye xel baaxa baaxa baax deug yalla dal setna tabarakallah bolem lo xamne li itam ñu ko wara def ci biir école bi itam ñi nga xamne ño koy saytu ñi koy saytu man gëna rafet deug la aren nak école mi ngi bëgg ubbi ndax sa yakarna li ki dess barul tay le 26 septembre yakarna juroom fan mo ñent fan mo dess ñu yegg ci le 1er octobre yeen école bi mom kañ lay tambalé sen programme waaw ñun suñu programme danaka mëna wax ni inscription mom commencé na bu yagg danaka depuis le 20 lañ commencé wax inshallah dinañ ko continuer ba vers octobre bi dé wa inshallah ñu ñi commencé le 5 dal mbolem ñi nga xamné ay jàngal kat ñu fi ñew ñu waxtaan xol naka lañuy doxale programme bi ñu paré nak inshallah le 10 ja mbolem élève bo xamné bi fuddi won nga rek inshallah le 10 mom ñi commencé une leçon commencé inshallah programme le 5 la enseignant yi ñew fi ni waye le 10 lay élève commencé programme ngeen commencé jàngalé waaw le 10 dal inshallah moy tolo mardi le 10 inshallah ana ngeen ñoo mëna inscrire ci école bi ñan waaw école bi ñi ci mëna inscrire bari na parce que danaka mën nañ wax né xalé bi nga xamné amna 4 ans 3 ans 4 ans ko jëm 5 ans dañ ko jël ci jardin waaye bu ko yéssé na dañ ko jël li ci dess nak ñi nga xamné ñi moy classe yu mag yi mom dañuy xol âge bi ko défé juroom ñaari at dégg nga ak ko xamné ki dafa nékkon train di jàng ñu war ko transférer fi ci école bi ko ko jëdd nañ ko jël inshallah ku dëkk fii wala ku dëkk ci biti fi ak foo mën a nekk rek école bi daal ubbil na la porte yi moom bu ubbee moom ubbil nañ porte yi ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fii boole koo xam ne kii daal nekk nga fi moom bokkoon ci école bi doon jàng si ci école bi li may wax nag parent d'élève yi duñ bayil kenn benn place képp koo xam ne kii daal moom teel ngaa ñëw fekk arrêté guñ tabarakallah da nga continuer jàng ci école waaye boo bayee ba nga xam ne bii nag arrêté nañ nga xam ne bi inscription bi jeex na nga ñëw fi fekk amuloo place itam dañ lay transféré nga def ko waaye oustaz école bi comme ni nga ko waxee xëy na ubbi na dana ubbi le 5 enseignant yi le 10 ñoom ñooy élèves yi la ñuy ñëw commencé tàmbali jàng ki nga xam ne moom day inscrire ñëw yan document la war a indaale nga xam ne ku mosu fee ñëw ku bees waaw bu fekkee ne bi ki nga xam ne kii ku bees la am na loo xam ne li moom dañuy sàkku ci yow da nga war a indi ay bagage maanaam ñi nga xam ne ay fourniture yoo xam ne dañ koy bindal boo dikkee nag classe bu ne am na fourniture yu ñu ko war a bindal ko defee boo jaalee ci direction bi rek incha allah dañ la bindal yi nga xam ne war a nga jënd yooyu sax léeg-léeg dañ ciy xaw a taaxil ndax suñu mbokk yële ci Jolof suñu maire bi nga xam ne moo nekk Jolof Alhaji Alioune Dia honorable député wax dëgg yàlla daan taxaw lool ci daara bi daara dem ba nga xam ne day yónni ay carton yu bëri yoo xam ne yi ay kayeeg ay bigeeg tout lépp da ko daan yebal ci daara ji moo tax léeg-léeg même boo inscrire itam dama lay wax nga taaxil ndax mën na am fekkee ne bi am nga kaye ak lenn ci ay livre rek dama lay wax ne li ci des école bi dafay jaayante pour jox la ma jaaral lay doon gratuit lay doon loolu école daara ko def yàlla xam na ne même kaye yi ak yi nga xam ne léeg-léeg am na ci kaye yoo xam ne sax des na dañoo jox xale yi ba mu des am na ci ay big yoo xam ne des na fi am na ci sax ay ardoise yoo xam ne daanaka mën naa wax ne xale yu ndaw yi ñu kenn jënd ci ardoise xanaa la ci des mooy gutt bi xale bi yor ak li nga xam ne mooy saag bi ak lenn ci ay bagage yu sew yoo xam ne day moom da koy jëfandiko yii daal moom mooy li nga xam ne mën ta ñàkk pour élève buy ñëw mu bay jëfandiko macha allah inscription yi comme nu nga koy jàmpatee ci Sénégal léegi dafa gën a jëm di gën a cher rek mbaa ren oustaz yokkul prix bi waaw non non dégg nga ni boroon ñi fi daan inscrire rek moom lañ daan inscrire yokkuñ ci dara waaw yokkuñ ci dara dara section bu ne amul benn lu ci yokku non non amul yokku yokkaat ci ndax xam nañ suñuy mbokk dañuy liggéeyee te xam nañ ne jamono neexu ci tam bu ko defee boo ko yokkee rek day indi problème problème koo xam ne kii daal nekkoon nga fi na sa xel dal xam ne na nga dem inscrire rek day inscrire incha allah waaye oustaz fii ay ndaw ñoo fi nekk yor ay ndaw yombul nan yow naka ngay dundee ak ñoom jàngale mi diggante yow ñi nga xam ne ñooy jàngale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi fi ñëw di jàng waaw bu fekkee ne diggante ñi nga xam ne ñooy jàngale fii moom wax dëgg yàlla jàmbur lañ seq ndax diggante rak ak mag la diggante baay ak doom la ñu leen jàppe ñoom itam ñu jàppe ma kilib see
kilifa ci école bi donte man japp ma ni sax man may kilifa bi lima japp rek moy leneen war mom moy limu war lepp lo xamne li ay jumtu kay la yo xamne dañ koy liggey rek tabarakallah da ci and japp bu rafet ñoom itam ma ngi leen di sant bu baaxa baaxa baax ndax ay jangale kat lañ yo xamne ñu amut morom ben bes bo xamne bi tar nañ ko sax dañu jëlat ben bes bo xamne dañ koy remplacer ci sen jury nga xamne jangale wax deug yalla ko la koy defal ku nek war nga ko sant mbolam ni ñu def ci ay cérémonie yi dañ cey taxaw taxaway bu rafet rafet deug yalla sama digënté ak ñoom dal digënté la bo xamne bu rafet la bu rafet la bo xamne bi kenn ku nek yaang cey bay sa waaw ko defé bu féké né bi nak digënté xalé yi sama digënté xalé yi mom tabarakallah mom ñoom itam samay doom lañ samay lepp lañ lélé bu ma tukké sax buma yéxé ñew buma dikké dañu may yakamti dénga ngir li nga xamné mo dox sama digënté ñoom tawaté né xalé yi tuuti yi nga xamné ñoom samay doom lañ samay sëd lañ ndax nit ki bu féké né bi da ngay jàng ci école ba yag nga joggé fa say doom nga indi fa say doom ba say dom ci sen bop indiat fi sen dom man kon samay sitat fi nek tabarakallah kon lolu sant yalla la sant yalla la ko defé élève yu mag ñom damay négocier ak ñom parce que leen biñ ki da nek as bo xamné da ngay négocier dank rek na xamné de nga ba am li nga bëgg tabarakallah dal la dara da wax dal lo xamné lu ñagas la wala lo xamné lu yaq la dal ak sama digënté ma sha Allah digënté école bi oustaz ak dekkando yi waaw kazalika hit dekkando yi mom dañ leen di sant baaxa baax ndax xam nga ne yore ay élève yombut yore ay xalé yombut rawata na nga dekk ak ñom na jégué ak ñom lool waye ñom tabarakallah dañ leen di sant cëmt go xamne amna commencement waye amul jéxalu kay ndax kenn ku nekk waxuma dara dafa jël daara ji dafa jël école bu def ko muy école lepp lo xamne li xalé ñing koy def denga wala lo xamne li ak naka su non la dinañ ko neppal wax deug yalla jema jeflante ak ñom jeflante bu rafet bo xamne bi da wax deug yalla tabarakallah lepp rafet waaw ñu nek dekk do yo xamne heure bu ma wote lu melni conférence lu melni réunion ñom ñaar dañuy bayyi seen yitt lepp lu ñu laaj lo xamne lu yewenal jotaay bi wala muy yewenal école bi itam kenn ku nek yaang ci taxaw taxaway deug yalla suñu digënté ak dekk ndoy dal la taxna lool ma sha Allah ma sha Allah sant yalla deer sant baax ba ma sha Allah fi kat damay wax ne ay jëlof ñoo ci ëpp waaw jëlof nak li ci ëpp day fonk bokk ba tabarakallah mo tax danaka buñ xolé ñi fi jàngalé ñi fi jàngé li ci ëpp ay jëlof waye nak am na ñeneen ñu leen raax ño xamné li ay jëlof waye ñoom ñepp tabarakallah and nañ nekk benn di jappalé dara ji heure bu ne guddi ak bëcc heure bu ñu woté rek ñinga ci ma sha Allah ma sha Allah oustaz école bi école privée la nekul école publique école publique sax jamono ñi nekk ñi nga am problème yu du jeex yaakar na né école bi tamit problème yu mu ci sudé école franco raw ak kitab sunna waaw problème mom ci école yeb la am rawat na ñi nga xam na ñi danaka man lañ wax né suñu doole bari wu ñu waye nak limi ñak bari hit wax deug yalla ñi ngi koy doylo di goor goor lu lepp lu mëna xamna dimbali nak mom bu joge ci état mom yaakaarna na mom fekke amna ci bari wu fekke mas na am waaw yaakaarna état mom yaakaarna na suñu école bi mom wax deug yalla duggal ko ci dara yalla dal duggal ko ci dara xamna dal ñi nga xamna ñi ay bonne volonté dal ñom leleg ñom ñoy dik di jappalé école bi ci ay ma di jappalé école bi ci ay table ma di jappalé école bi ci ay yeneen ak yeneen waye am ma état mom wax deug yalla mom mos nga bind état pour mu jappalé la waaw du jeex kay xana leleg day da ngay bind kay ñu lay dik waaw waye mom yoy mom du jeex toujours heure bu nek ñi ngi yëngatu lepp lo xamné li jaaru kay la bo xamné ñi ci jaar rek ne nga ci xana man na wax né xana loolu mo ñëw xana da nga koy pedugul mo tax da nga koy tugul waaw mom day tabarakallah politique mom waaw lu mom xamna ne man na am ci la yalla def na ñun ñu ngi amé sax makkat mo xamna ni ñi ngi bëgg yagg bëgg nañu sax du ci jappalé wax dëgg yalla ndax école fi mu nekk ni xawna xat tayit nak dañ ko luyé rek fi nga gis ni dañ ko luyé way wax dëgg yalla ki nga xamne mo ñu ci ci wax dëgg yalla ko jambar na ta yalla def na am nañ makkat bo xamne bi ñu ngi cey last ah bu ñu amé ko xamne ku ci japp ci tam day dañ ko sant baaxa baax way ñu ngi ñaan yalla alhamdullilah rabbil alamin nga xamne ñoo suñu école bi mom message mëna jox moy dëgg yalla rawata na ñi nga xamne ay parents délé wé melni ki alhaji fallu sar yalla yok ko wiram yalla def yaram dafa sutade ak ki nga xamne ki modi alhaji am sa tubaj ñom école bi bu accès fi yalla ak ñom la
lepp lo xamne li man nañ ko ci école bi wax deug yalla ndax nit bu fekke dafa dem ba yag mu yekati pack bo xamne bi tabarakallah ay millions yu bari la yekati ko tek sa loxo denga te yalla rek tax yekati ay kay tek sa loxo ni la mom ma dund ak ma faatu yeb denga min ci sa loxo ko wax deug yalla desir to ko dara boko ñoo ñu ngi leen sant encore ñu jëlal seeni doom itam duggal ko ci école bi ñoña dem ba nga xamne bi sax am nañ ay set duggal ko ci école bi deug deug ñoo ñu ñen sant ba am tan ñu niki nonu itam ñi nga xamne ñi ay élèves lañ yo xamne nekkon nañ fi dem ba nga xamne am na ño xamne dem nañ bitim rew am ño xamne ñi ngi ci yeneen école ñi ngi université way wax deug yalla ñom ñi ngi leen di sant kent go xamne gi amna commencement way amul jëmal kan ndax heure bu école bi soxla ñom ñepp dañuy bayyi seen yitté seen soxla seen lepp deng dara do len ko sen dara du ko fekk sen poste du ko fekk sen job du ko fekk sen choona du ko fekk deng yu yeb ñu def ko te école bi te yalla rek tax def ko ci école ñu dal ñu len di sante di len gërem di ñaan yalla yalla mi am fay yalla yalla fay dem awatere nak daf ci am ño xamna ni ñom mënu leena ñaka tuddu ku melni ki abdullah ibn ni koy sante baaxa baax ku melni ki deng adama sam ku melni ki khadim mbay barak allah ay xale lañ yo xamne yi école bi guddi ak beccëk ñing ci luñu man ku melni ki muhammad ñang mom école bu mag la yor ma nga fele ci dara jolof barak allah mom mo nek mudir ba ay deeng ak ñeneen ño xamne buñ leen doon tay danaka bi kon ñu ñepp dal ñu leen sant ci taxway bu rafet bi nga xamne taxawon nañ ko ci école amul benen kurel bu nek ci école bi lu melni association parents d'élèves wala yu mel non amul wa amna association sax manam biro parents d'élèves biro parents d'élèves ño xamna ni mom tabarakallah ñoom itam ci njital soxna femme ba ak ki nga xamne ki moy mari jël ak ki nga xamne moy tabarakallah soxna sall ak ñeneen ak ñeneen ño xamne ni fa tabarakallah ñoom taxaw nañ ci école taxaw ci rafet deeng nga ren sax ñoom lañ ko tuddé won deeng nga ñu taxaw ci taxaw ñu kenn ñu itam nak al oustaz mor tiam RFF ñu koy sant bu baaxa baax amut ben conférence bo xamne nañ ko def te duko publicité bo xamne buñ ci fay dara man dama yob publicité rek ben yoon suma ko yobbo rek mom bako gisee ba ba conférence bi di ñew danaka man na wax dina am wéru yalla wo xamne da koy publicité niki ñu nit sayda bint maryam tiam waaw way katu arab bu nga xamne ma sha Allah at mu jot da daan ñew daaw doon la ñew te yalla dafa defal mu dem dubai de nga am ben spectacle bu amon fofu wa kon ñun ñep ñi ngi leen di sant bu baaxa baax oustaz ibrahima sissé oustaz cheikh tidiane bité bu radi dunya ak mbolam sama natango yi nga xamne oustaz mohammed fall nga xamne sama xarit la tabarakallah nga xamne tudde na ma doom tudde ko doom ak mbolam ñi nga xamne sama xarit la ñoo xamne kenn ku nekk yaangi bayyi sa waar ci école ñi leen di sant bu baaxa baax wax deug yalla buñu mëne dara ci école bi ba école bi di avancer di am ay résultat yu baax yalla ak ñoom la waye di sant nak suñu jangale kat yu baax yi nga xamne tabarakallah ñoo nekk ci école nga xamne guddi ak beccëk ñi ngi ci école heure bu nekk ñi ngi ci école ben minute duñ ko tax loolu nak mo ñu may ñu am ay résultat yu baax dañ ñepp di jëm ci fi ci école ñi ngi lancer appel bu dal di bayi lo xel nit ñi nañ bayi xel insha Allah le 10 biñu wax buñu commencé insha Allah dañ ci commencé bindi leçon tay itam lepp lo xamne li école dina démarrer ko soobé insha Allah oustaz dogum la amna lo doon wax ci sank ci walu élève yi gannaaw ñoom buñu défé sen deuxième semestre paré amna dafa melni dawul jël sen bulletin yi ci bëss ñoom waaw jërëjëf ya ma fatali élève yi itam damay ragal ni sax du ci ñoom ci parents la ndax léleg buñu défé conférence paré def suñu ñaari composition benn bu arab benn bu français ak bu anglais ak ñaar yu français ñaar yu arab dégg nga yépp dañ koy def une paré nak li ci ëpp sen bulletin yi dañ ko fi bayyi ño xamna ni daanam ndom dañuy téela arrêté lool dama xamul nak luko waral heure bu ne nak buñu réunion fi dañ ko wax parade la ñu baye ci xel bax parce que nga arrêté té sa programme jéxut tam lolu hit day indi erreur dénga ko défé ñu baye xel né manam heure ñi def conférence bokku tak heure bi nga xamné ci lañuy arrêté parce que conférence mu toujours dañ ko japp inshallah fixé ko ci li nga xamné moy ci biir wéru xol deuxième samedi wala bo dimanche bi nga xamne ci bi wéru xol ci ëpp nak buñu défé conférence paré rek danaka mëna wax ni duto leen gis ño xamne dañuy arrêté sen bop
amna ci ay bulletin yu bari yo xamne seen borom jël sey bi xam nga lu rafet ko defé ñu baye ci xel ba duko baye do xel nga xamne ñoy parents ñu baax ñu fatali ñoni fi ni ci yembal nord quartier daru salam 5 ci école franco arab al kitab wa sunna bu oustaz malik diop oustaz malik diop nak mi ngi wajal li nga xamne moy ouverture année scolaire 2023-2024 mu japp ko le 5 bi ni ci enseignant yi waye démarré cours yi li nga xamne moy le 10 octobre inshallah oustaz ce cadre gu mujj waaw seigne abdou ñing lay sante baax baax yi itam amul lo morom ndax bañu xamanté yag na lool heure bu nekk da ngay ñew ci école bi wax deug yalla bo lem information bu nekk ci école bi wala ñuy def suñu contrat da ngay dik taxaw ci taxaway bu rafet nga nekk suñu rek jo xamné ah suñu rek jorof jorof ndax ku dekk barké ji ak ku dekk mbalaxé mom da naka ben lañ suñu mam yi ben lañ waye waxuma la dul waye nak yow ci sa bop rek ah yow ya jappal sa bop école bi def ko sa école xamante ni lu yag lo xamni ma sha Allah ya ngi def li nga man ak li nga man kon dañ lay ñaanal yalla ñaanal sa njabot ñaanal sa soxna hit wax deug yalla taxaway rafet na leleg suñu dekkando nga leleg école bi dana soxlu dara ci ek ci kër gi wala ñu tet biñ la fi fekke biñ la fekk suñu xel day dal kon nak mom ñu koy sant te ko ñaanal ak li nga xamni ñoy wa kër gi yeb ak li nga xamni ñoy dekkando yeb bayiwu ni kenn goor ak jigen mag ndaw ñaan yalla ya xam li nga bëgg ñaan la ko yalla defal tam digla ya rasulullah yalla yalla yok la de ngeen li nga xamne moy sit bi nga xamne bi mom ngeen ubbi itam yalla na yalla def ci tawfiq baakha baax yalla na yalla yeggale ko fo xamne dina upp seen jot ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam jere ngeen def ci sant ñep ci gërem ñep lu ci rax lu ne yalla waye lu ci deung nak do adam ci wopam mo matu ci sant ñep di balu xaq ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jere oustaz